ñaan googu nag ibnu Mas'ud moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ab jaam su ko njàqare dalee lu mu tiis tiis bu waxee ñaan gi yàlla dana demal njàqare la ba noppi wecceel la ko mbégte. ibnu Mas'ud sax nee na booba ña fa toogoon dañoo wax ne ko yow yonent bi yàlla bi xanaa kon yàlla na ci nun ñi nga ko xamal nii nu jàngalewaat ko xamalaat ko ñu bari. yonent bi ne leen waaw yàlla na ci koo xam ne dégg na ko rek xam na ko mu xamlewaat ko mooy allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu amatika naasiyati bi yadik maadin fiya hukmuk adlun fiya qadaa'uk as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaybi 'indaka an taj'ala al-qur'ana al-'azima rabi'a qalbi wa nuura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi. foofu la ñaan googu yam. Ibnu Abbas nee na yonent bi su ma saa amee njàqare day faral di wax laa ilaha illa allahu al-azimu al-halim laa ilaha illa allahu rabbu samawati wal ard wa rabbul arshil azim. bokk na ci ñaan yi ñaan nag ci koo xam ne daa toll ci xat-xate njàqare ñaan gi yonent yàlla Yunus doon ñaane yàlla di ko sàbbaale ba mu nekkee ci biir jën wa. kooku Saad nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ñaan gi Yunus doon ñaane yàlla di ko sàbbaale ba mu nekkee ci biir jën wa bépp jullit boo xam ne ñaane na ci yàlla rek yàlla dina ko nangul la mu ñaan. ginnaaw nag booba daa nekkoon ci xat-xat ak njàqare moo tax kon mu ràññiku ci koo xam ne dafa nekk ci ay xat-xat ak njàqare. loolu nag lu gàtt la mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. ba ca topp Asma bintu Umays moo nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama wax ne ndax duma la xamal ay baat yoo xam ne boo nekkee ci njàqare danga leen di wax. ma ne ko ankay mu ne ma del wax allahu rabbi laa ushriku bihi shay'a. leetar yu bàyyi ko ci alquran bi ñu toll tey te ñu waxoon ne kii taalif day jubloo wax rek ne day am yenn ci waxi suñu borom yoo xam ne day mel ni rek leetar lu bàyyi ko ci moom jëm ci jullit bi ngir delloo si ko. moom nag da ci indi nag xikma yu am solo ci waxi suñu borom yooyu nga xam ne yu baree bari lay doon ci loo xam ne ci alxuraan lay bàyyi ko. bi ñu toll tey mooy wa rusulan lam naqsushum alayk. suñu borom subhanahu wa taala daa am yonente yi mu tudd ci alxuraan sësale seeni tur daa di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag bari na ay yonent yoo xam ne nettali nañu la seeni qissa xamal la ñoom ñooy kan. ne ko nag am na ci ay yonent yoo xam ne nettali wuñu la seeni qissa xamaluñ la ñoom ñooy kan. loolu nag xikma bi mu ci indi mooy nit ñi loo man di nekk ci lu baax ak noo man di mel bu nit ñi xamut yaay kan xamuñu sa ngëneel it bu mu la naqari. lenn rek na la doy mooy yàlla moom yàlla mi la sàkk te amuk pay xam na yow yaay kan loolu na la doy sëkk. waaye nit ñi moom bu ñu xamut sa ngëneel it jël mu lay naqari. mu ne ko Nuux yonent yàlla Nuux alayhi salaam xam gi nu ko xam suñu borom tudd gi mu ko tudd ci alxuraan nun nu xam ko amul dara lu mu ko dolli ci ay balaas yiwam. mu ne ko naka noonu nag yeneen yonente yi nga xam ne yàlla yónni na leen waaye
waxuñu ñun ñooy kan waxuñu ci alxuraan xibaaruñu seeni mbir ba ñun xamuñu leen ñàkk gi leen ñàkk xamit wàññiwu leen dara te yàlla tànn na leen ba yónni leen. mu ne ko armée Haaruna Rashid am na 20,000 soldaar yu ci nekkoon yoo xam ne daawuñu nangu ñuy bind seeni tur ci diwaan bi nga xam ne fa la ñuy bind turu soldaar yi daawuñu nangoo jël seen pay ngir rek bañ kenn xam leen ku may yàlla mi doon jëfal la ñu bëgg mu xam leen. mu ne ko Asaayib ibnul Aqra xareb Nahaawand xare bu metti la woon ci jamono yi Seydina Omar ibnul Xataab ci xare yu mag yi la bokkoon nga xam ne julli ñi nag ñoo gañe ci xare boobu waaye nag na mettee bari na ñu rey lool ci jullit ña. Asaayib ibnul Aqra nag ba xare ba jeexee daa bàyyi ko ca barab bañ doon xare ñëw ci Omar ngir di ko tàggee ñi nga xam ne ñoo faatu ci jullit ñi te ñu bari lool waaye nag daa tudd ñi nga xam ne moom siiw nañ ñoo ci gën a fees Omar dana leen xam daa ne ko diw sàngam faatu na diw sàngam rey nañ ko diw sàngam ne ko nag am na ñu bari ñu faatu ñoo xam ne daal xam naa ne moom doo leen war a xam ndax ñoom siiwuñu fesuñu. Omar daal di jooy ne ko Omar bu leen xamut lum leen di wàññi te yàlla mi taxoon moom ñuy jëf di xare ci aw yoonam xam na leen wa ma darrahum allaa yaarifahum Omar inna allaha yaarifuhum. waaw kon loolu taxoon wax ji suñu borom wax yonent bi ne ko am na ay yonent yoo xam ne nettali nañ la seeni xissa nga xam leen am ci ñoo xam ne nettali wuñ la seeni xissa xamoo leen moo tax mu indi ci xikma boobu ne loo mën di nekk daal ak nga ne loo mën am bu ko nit ñi xamutit bum la naqari benn yoon lenn rek na la doy mooy yàlla mi la sàkk moom te amuk pay xam na yow yaay kan xam na sa ngëneel